bay jërëjëf maa ngi lay fay di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu téer ak xalif général yi këri alxuraan yëpp këri daara yëpp tubaarkàlla di ñaan wér ak gudd fan ci réew mi sutura àdduna ak alaxira di ñaanal sama sëriñ sama xarit sama soppe di kenn ci man di Cheikh Mohamed Bassirou Fall Ndiakha yàlla may ko wér ak gudd fan di ñaanal kenn ci moom muy Alaaji Maxtaar Mbaye di mag ci Cheikh Diop Mbaye nga xam ne digganteem ak Cheikh Ahmed Bachir gopp la ak aliir dara dox ci midi la kenn du ko nit tubaarkàlla di ñaanal sama kilifa laa jot Mbaye peex yàlla may ko wér ak gudd fan di nuyu waa peex ak tundu peex gépp di ñaanal directeur Mamadou Gueye maire Thiaroye ji Dakaw yàlla may ko wér ak gudd fan defal ko njabootam waaye di ñaanal kenn ci man soxna Fatou Faye borom yaay ji agro business ak borom PTP BTP yaayi Fama sama njëkk maa ngi ko ñaanal wér ak gudd fan di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal kii fi yàlla teg muy jomaay yàlla may ko wér ak gudd fan sutura ak xewal ndax Alaaji Abdu mu baax mi daaw na faral di wax naan boo duggee ci gaal gi yorub ëmb da ngay ñaan gaal gi mucc ndax bu gaal gi mucc ëmb bu mucc kon ñoom nag ñoo ne ci réew mi te ñoom la fi yàlla teg yàlla na yàlla guddal seeni fan dolli leen wér dolli leen sutura ba yaakaar ji Sénégalais yi am ci ñoom yàlla bañ ko tas amiin waaw di ñaan jàmm ak xewal ci Sénégal nuyoo bi de day tegtale ne Xaadim moom mooy borom réew waaw macha allah sant yàlla rek xam nga Sénégal dafa am lu ñu baaxoo mu doon suñu culture muy ngor civilisation jub ak taalibe ak maandu ak xol bu rafet ak yeneen ñëpp jàmm loolu yaakaar naa ni bokk na ci culture Sénégal waaw bokk na ci culture Sénégal daal Xaadim ñu gis la bërki démb ci suñu mariage u délégué Amar suñu xarit ñu koy nuyu au passage ñu gis instant am na bu benn instant Omaro di wax yaa ngi nekk ci ginnaaw di wax di ñaxtu di wax ak waali lan la sa digganteeg Omaro lan da nga bëggoon a wax jox la rajo bi wala da nga ko fekk muy wax mu bañ nga perturber ko lan moo xew xam nga en fait da nga tudd tur boo xam ne dama la rus loo bëgg a wax waaw c'est-à-dire da nga tudd tur boo xam ne dama la rus waaye kon duma ci wax course bi mu am dama jóge direct Thiès mariage bi ma jóge Thiès ci Grand Prix Renaissance ki ko tëgg di sama xarit di borom Papis Niang DG Enam ma jóge Thiès ñëw direct sama xarit bi ma àndal bi ma ñëwee wàcc sama oto pour dem ci mariage bi dama ne ko li ma sol baax na sax man ma li nga sol baax na quoi ma ne ko kon baax ma dem sama kër rek parce que samay nawle laa fay fekk ma ñëw sama kër changé sol sama yére dem takk ci mariage bi dugg fekk mariage bi saturé ma ñëw taxaw ci ginnaaw ki nga tudd bi ma taxawee ci ginnaawam mu ne xaaral ma jox Baara Diouf mu wax après Youssou Dieng tëj gestu yam ci man sama xarit bi ma àndal ni ma peex daat koy kobas ni ko xanaa gisuloo peex mu continuer di wax ni ko maa ngi ñëw ma ne ko non non tooñ nga ma de waaye ku ma ëpp ci moom cër amul déedéet ku ma ëpp ci moom cër amul korog bi yaayam gaañoo salle bi dafa fees del ñoom ñëpp ngay tudd ñu ngi fa mu ñëw kott ma laxasuma lëng ma mi ngi nii ci internet laa law ci internet laay wax bu dul dëgg na ni Xaadim Peex li ma wax du dëgg ñëpp a ngi toog kilifa yëpp mu jug laxasuma ñëw ba ci man kott ma ni ma dañ may wër mais man dama lay wër dama laa bëgg sama rak nga sama xarit barke Seydina Mohamed waale ma wax loolu action bi waaw léegi bi action bi amee ma daal di fonce mu continuer daal ni nañuy jox Baara takk Youssou Dieng ni ma waaye Xaadim waali ñu ko ane Xaadim mu ni ko mi ngi nii taxaw mu ne Xaadim jege si nga ne lan ma dugg ci moom ne ko Lat Diop Dégén Baye Dior Demba Dégén Baye daagu Dégén Baye kuraak faaleeg Dégén buur ay dag yaa ay nit bu la rombee yanu saaku ceeb di dox boo ko ñemee laaj ki ko jënd du ko yanu dangaa yaatal say mbir moo tax yàlla yaatal say mbir ñi fi xatal seen mbir ñëpp dañuy toppe mais kenn du leen topp wax ngay bal de waaw wax bu feebaree noppi yu koy digloo war a wér xam nga en fait ñun li ñu fi mu toll li ñu sonal ñun waaw talloon ñu tas li ñu sonal te di ñu déranger ñun géwél yi mooy géer ñi ñu dàq wayaan géer ñi ñu dàq wayaan géer ñi ñu dàq wax géer ñi ñu dàq sañ mais quel est le problème xam nga li ñor tab bi ak li ñu xalab duñu benn li ñu fàng kenn du ko jeex léegi bàyyi tuñu ba affaire bi ñor mais lan mooy problème bi Xaadim day déranger wala waaw dinaa ñëw foofu non mais man damay déranger damay déranger parce que ñeent ngi nii ci man yoo xam si ni nekkul ci daanaka les meilleures génération nekkul ci kenn te su ma ko waxee télé bi kenn du ko weddi du ma dem ci xew bu ma waxul du ma dem ci ku ma safawul du ma woo ku ma dul jël du ma message ku ma dul tontu
léegi lan moo tax nga ne géer ñi léegi ñooñu daa ko wax kan nga bëgg a wax géer. mais géer ñi fi di géer gis nga leen mais taal sa téléphone topp nit di ko sinap di wax ak moom lor yi di ko dal tiflit yi ngay wax di ko dal sa oto bi sa verre yi sa kër gi sa jasineer bi mais loolu du culture géer bari na ci ñuy dem ci xew géer ñuy dem ci xew jóge fa feebar mbaa ñu jóge fa faatu mbaa ñu jóge fa seen wërsëg daal di teg ci suuf géer ñee leen ko teg ci naka xam nga nit bu demee ba mel ñaar yi ragal ko jot moom mooy mai bii ci lañ nekk ñu ngi ci mois de mai mois de mai la lan mois de mai ñu ngi ci 23 tey le 23 mai waaw su ma ci àndeek Mbaye Diop waaw déwén le 23 mai Mbaye Diop di dund may dund ma bàyyi fa Mbaye Diop ànd ak Salim war nañoo téye seen mbir mais am na looy bëgg a wax dafa mel ni yaa ngi ko tey wax ji de lan nga bëgg a wax non li may bëgg a wax mooy c'est-à-dire wax bu feebaree nopp yi koy digloo war a wér waaw man c'est-à-dire dama laa bëgg a wax ni la amul benn géwël waaw waxuma la géer yi ngay tudde waaw amul benn géwël man waaw boo xam si ni dama lay xool di sëgg ci solin ci waxin ci gëm sa bopp ci niveau ci xam ki ma doon sa digganteeg Omaro lan la da ngeen a jote da ngeen a am fu ngeen jaar lan moo xew waaw mais sama digganteeg Omaro du dara sama digganteeg Omaro du dara lu jikko teraanga waaw dama ko ji teraanga parce que garab gi dama cee sànni garab gi ci boppam man mango laa sax di ñaan yàllaa ñor waaw mais léegi ki nga xam si ne nii dafa bëgg ci mango ji moom bi may sànni ñaanuma xeer la jël sànni ma te pourtant man mango bi may waddaale wu ma xeer mango laa waddaale parce que mango moo ne ci man loo bëgg a wax foofu mais parce que ki ma sànni xeer la bu ma la déggee ci wolof waaw xeer kenn du ko lekk parce que amul njariñ da nga ko boot mu jàpp la c'est-à-dire waaw parce que ñett daje na waaw bi ci njëkk mooy man boole naa ko nit mu may ko xaalis man naa laa tur boobu waaw boole naa ko nit mu may ko xaalis yóbbu na non mais loolu am na loo xam ne kenn du ko wax ci média non mais kon xaalis bi bëriwul non mais xaalis bi bëri na parce que j'ai des preuves loolu bi mu am man na million dama ne la loolu bi mu am loolu bi mu am waaw dafa am loo xam ne kenn sax waru ko wax dafa am koo xam ne au passage maa ngi koy nuyu nit ku baax nit ku am personnalité nit ku am dignité nit ku bari valeur muy oustaz Modou Fall loolu bi mu am kooku man maa jël sama téléphone bopp ci jukkoy oustaz woo femme bi présenté ko oustaz femme bi di kilifa gu mag ci dëkk bi présenté ko oustaz nuyu la ko moom ni ko jàpp ma wëlbit ko demaat kër femme bi ni ma ku ëpp personnalité oustaz gisuma ko ma ne ko amoon parce que bi ñu njëkk a daje man ak moom ñu ngi daje France ma nekk France daaw ko seetaan quartier général mu doon ku ma neex lool ma ne ko rek loo ko defal doyul ma jógee màggal Kazu Rajab Omaro def vidéo envoyé ma ko te musul gis femme bi ma envoyé vidéo bi ma jël vidéo bi envoyé ko femme bi apprécié ma présenté ko oustaz toog quartier général ci geste bu femme bi def te oustaz avant muy nuyu femme bi daf ko defal teraanga ba pare mu dem quartier général nuyu ko ci geste bi mu def te musta gis oustaz te xamantewuñu ma jëlaat vidéo bi envoyé ko femme bi apprécié jël sec bind ci jox ma xaalis bi ma ànd man ak soy bu télécom dem kër Waly pour di jaay ji Waly soy bu jënd ay parfum jënd ay jàllaabi jënd ay dàll ni ma xaari mun maa mun ma saytaane waxul dëgg mais yàq na xel mun ma bitig bi ma njëkk a ubbi Waly laa ko tudde kon Waly kenn gënuma ko bëgg te soy bi muy dem ci Waly laa wax di tee 7 millions j'assume très bien mes mots man Waly dama ko bëgg ba jeex barke Cheikh Khadim mais laaj ko ndax xaari mus naa ñëw sa kër ci loolu farata sit laa waxee de Waly musuma ko gis soxla musuma dem ci këram ci loolu farata mais nit gënumaa bëgg Waly barke Cheikhul Khadim bu taxoon pour nga di ko rey bala nga ko rey ma parce que sentiment boobu la am ci moom xam nga ban ànd gën a neex ci àdduna mooy ànd bi nga xam ne da ngay bëgg nit bëgg bu sincère boo xam ne dara lal ko mais di ànd ak nit pour intérêt di ànd ak nit pour looy mos di ànd ak nit pour di dungur di ànd ak nit pour di jëli wax di indi wax yàlla nañu yàlla mos ci genre yooyu comprendre nga ma ànd man ak soy bu télécom li ma wax ni laajte soy bu télécom ma ànd man ak soy bu télécom dem kër Waly di jaali ji Waly fekk Waly yu yeewoo ma envoyé Waly message Njoogu Mbay taxaw ñëw ni ma Xaadim maam na kër gi sa kër la ma xam naa sa waay day dallu nag dafa yeewoo mais xaaral ba ci kanam tuuti jërul ngay dem parce que moom bu xamee ne yaa ngi ci buntu kër bi da lay accueillir
son bi dama man dama war a liggéey ci quoi njóogu ni ko kon te ngaa dem ba suba nga ñëw bu dee ñëw na ma Xaadim woo moom ci boppam moo ñu mën ak son bu télécom heure sàngam ñëwaat leen bu la ñëwee maa leen di yéegal ba ci waa ji heure non ki nga tudd Omar waaw heure sàngam moom bi ñu ñëwaatee pour di seet waa ji biñ koy woon nangu wu ñu jël mu wëlbati ko fayat téléphone am waaw lan lu tax loolu non c'est parce que jaan ak jukkoom pax xaw ma jukkoog borom pax loolu nga bëgg a wax waaw jukkoog borom pax xam nga dinaa la wax benn affaire dignité ak personnalité bi nay almet la bu xesee ba tàkk ñàkk nga dëgg la de benn yoon lay giraake de mais yaa ngi wax lu garaaw ci koo xam ne bu xesee ba tàkk ñàkk nga dañ ko xam ak Wally lu bari jàppe ko ci ni muy dunde ak moom ni muy doxe ak moom ni mu koy jàppalee ci liggéeyam soo génnee di wax yu mel nii ci moom dina jaaxal ñu bari vraiment ni muy jàppalee Wally ci liggéeyam waaw ak lan ak ni mu ko bëggee ni mu ko dare ba moom sax mooy chef de gouvernement bu président Diame réew mi moo yor porte-parole noonu lañ koy waxee kon boo génnee di révéler lii ci moom dina xaw a doy waar ci nit ñi waaw mais man révélé wu ma ci moom dara c'est juste que nit gënuma ko bëgg mais yow sax ban poste nga am ci gouvernement président Wally Seck mais poste boobu ñëpp xam nañ ko ban la mais poste bi ma am ci moom mooy wolof dani bëgg boo gis yee ko koy fay catal bëgg mooy ñàkk yéen waaw moom mais caabi gouvernement ku ko yor liste bi moom sax mais caabi gouvernement ku ko yor day am niveau booy ne non si dafa am loo xam si ni boo fa nekk ba pare ñun la yaa yor caabi gouvernement bi war ngaa mën a xam ne ci ay nax nga ne waaw caabi gouvernement boo ko yoree ñëpp dañoo war a xam ne yaa ngi ci gouvernement bi ñu gis it yow vraiment sa diggante ak Wally bu nekk ku la bàyyi xel souvent mën nañu bañ a fekki seen ay jataay mais dinañ gis vidéo yi booy wax dina la diglu dina apprécier li ngay wax dinañ gis mu yëkkati ci alalam di la teral loolu dafa am lien bu ñu boole waaw dafa am lu ñu boole lu ñu seq man ak moom loo xam ne du waxu sax média dafa am lu ñu boole lien bu ñu seq boo xam ne du waxu média est-ce que xam nga que ni barke Seydina Muhammad ak tabaski gi yàlla boo ko fekk man damay jug ci Wally te du ko yëg déjà barke Muhammad maanaam c'est-à-dire mooy man damay jug ci Wally te du ko yëg c'est-à-dire mooy damay jug ci ay mbiram ok di ko taxawu ci lu mu dul yëg ci ak yokkute ci mu jëm kanam ci ay mbiram di gën a dox ndeysaan masha Allah mais xanaa xam ne am na genre yoo xam si nii buñ mënoon ci ku mel ni man dara jug naa fa ba yàgg da lay effacé barke Seydina Muhammad laa lay génn gém bi àgg na foofu mais gars yi di sëf camion xottu gerte yi waaw ñu jox leen ci ay tegtal ñu jigee géeju Ngor ba wetu kër Macky Sall ngay jékkati benn bi gerte gi di tuur ba def ci ay dog yi ñu ciy def dem ba ci géej gi rey nag wu ñuul gas ba mu xóot suul yëf yi àgg na foofu mais ku la xamal loolu xarit tee ñoo bàyyi mais yéen a ngi ci guddi gi ba séddale mais kuy def loolu kuy def li mais loolu dama tiit di yëf yi àgg na foofu na waxam moo xaat ko li mu wax dafa gën maanaam camion la c'est pas le xam nga moo ko xaat c'est parce que li site internet te luy dem la soo leen ko mën tegee di ngeen gis lépp wax bu feebaree nopp yi ko kon seen milieu bi àgg na foofu waaw mais milieu bi tey jii da ngay gis tey max la wax bu garaaw waaw boo xam ne billaahi wallahi wa taalaahi kaamil mi ngi ne boo ko doon ma waat ko tey jii nii dafa am loo xam ne wax ko sax tooñ la mais mën naa lay limal ñu bare ñoo xam si nii boo toogoon ak ñoom boo lambee seen loxo ndeyjoor bi loxo ban la ñu nangoo bii ndajoor waaw bii boo ko lambee moom la ñu nangoo xam naa ci ñett ñoo xam ne boo ko lamboon même fas bu weex nga ciy fekk fii ci période bi waaw fas bu weex boobu fii ñu ngi wax ñu di leen jox duñ bàyyi mbaaru moom lañ tuddee foqet non xaw ma xam naa ci ñu bari mais kam la xamal loolu léegi foqet boobu noonu est-ce que xam nga ne yow yaa ngi koy lekk mais sa doom mi ngi lekk riba say jabar ñu ngi lekk riba yow yaa ngi lekk riba sa jabar riba lay lekk parce que kooku mayu la ko ci conscience tranquille ci lu mu tayit la dafa tàllal nga di ko may ci mu di la ko jox
ci lu mu tay lu mu sañul bañ. loolu gis naa ci ay géwél yu bari ay griot yu bari waaw ay griot yu bari yoo xam ne bu ne cap tàmbalee wax fii ak li nga jeexul mbaa fii ak mayoo leen ay millions doo bàyyi te doo ko def ci affaire léegi nag yow loolu sa personnalité ak sa wéet ak yàlla ci sa biir bàmmeel mooy tax da ngay maytu yooyu parce que nag guddi gi njëkk ci bàmmeel ku nekk ci jaar léegi nag bu fekkee ne yow ñaan nga yàlla ëllëg yàlla dërëm bu ne mu laaj la fan nga ko jëlee ak noo ko amee ak noonu la ko joxe ak nan nga def ba jox la ko da ngay maytu yu bari gars yu ci bari ñuy may nii gars yi may ñu leen seen sago de waaw xew yu bari yooyu gis man dama ne la j'assume très bien ci li may wax dama ne la xew yu bari yooyu gis xew yu bari yooyu gis ci dëkk bi ci yuy jàll nga gis nit di maye nit ay millions barke Seydina Muhammad man Xaadim Peex maa ko wax mayu ñu leen ko ci sago yow nag yaay gis naan yii sa waay daa bari xaalis day defante diw lay defanteel diw a tax mu def nii diw a tax mu def nii tayu ko ci yu ma fekk ba ci ay xew yu jàll yoo xam ne yéen xam ngeen ci dara parce que xew yi fi jàll yëpp gis ngeen mais même li ma bëgg a xam Xaadim naka nga xamee loolu maanaam tey da nga toog ak Maraam wax la loolu wala yow loo xam la wala loo gis la waaw mais xam nga tey jii ne tey nit mën nay dem foo xam ni peut-être que yow doo fa jotee wala doo ko xam wala tey nit jox la tegtal ni la xam nga diw mun la mën la fexeel ba jege ko làmb loxo droitam bi waaw am na fas bu fay nekk nangam ak nangam maa ko jox wala diwoo ko jox wala ñu ñëw ko téere def seen bopp non ay fas lañ ko def li ma wax du caaxaan mën naa la ci limal ñett mais pas ci média bi barke Seydina Muhammad ak yàlla bu ma fanaan ay ponkali kiwal ci dëkk bi dinañ gën a yaatal ci loolu li nga wax xam naa ni ñu koy dégg yi dina bari mais tey dafa am ci leneen lu ñu bëgg a ñëw Xaadim Mbay Peex ku ko xam ko ci digganteem ak Mario Mbay gis nga fan yi ñu génn coow li bari na ci moom ku mu doon sëyal génn na def na émission wax na ñu bari balaame nan ko déggaguñu mbokkam bu wax ñu bari kon jàpp na ne li ndaw si wax dëgg la bi nga déggee kàddu yooyu te nga xam Mario ñu sa lépp ngeen seq lu bari nu mu la def d'abord bala may dugg foofu maa ngi koy nuyu moom Mario au passage sama xarit sama doom doon nit ku baax di goli dëgg peex am jom lool nangoo liggéey bi liggéey jotee dafa génn dem bitim réew liggéey doon international ba mag nag ku xam waajuram bu góor xam ko ci ngor xam ko ci fit xam ko ci njàmbaar xam ko ci nangoo liggéey ak dimbali ay mbokkam yaay Mari Jóob ku fekke laa wax de ba ñi sédante la ñu ngi may gis ku fekkee xam ni yaayam dafa sëy waaw yaayam dafa sëy moo tax moom doom ju mel ni Mario di ko wax nag ni ko ki la compté rek moo lay compté waaw tey bari na ci ñoo bokkal ci askan wi ku ci tëddoon ba 4 heures du matin dina la boo ko tegee loxo ni ko bu subaa nga mel ni Mario bu sañoon guddi gi du yegg waaw kon maa ngi koy nuyu au passage di la waxal ne la nag fi nga teg sa loxo foofu la focus noonu la ku baax mënta ñàkk yoon yonent bee la gënoon te dégg na lu ne beneen bi ko ñaari mooy diggante Mario ak soxnaam man soxnaam jouru mariage Mario laa ko xam waaw te maa ngi woon Dakar lu yàgg mais jouru mariage Mario laa ko xam beneen bi ko ñaari mooy dafa am loo xam ne lu discret la quoi Mario man ci li ma ko xam mooy ci baax deuxièmement bi mu takkee xale bi ci yi ma fekke defal na ko teraanga takk na ko ci protest yàlla ak sonos Muhammad dugal na ko ci villa bu normal jël na ay teraanga ak i oto jox ko mbay nag nañ waxtaan te yàlla tax xam nga Sénégal ñu dul bàyyi wet benn fan te sëy léegi nag nañu teey ni lu ne ci laxasu waaw loolu dafa mat a bàyyi xel comme waaw mais léegi sëy léegi ñoo raw arène nationale ñoo raw làmb ji waaw barke Serigne Saliou da nga gis ñu bëggul sëy bi dem waaw dugal fi ay yëf bu yàq ko wala waaw foofu laa waxee sëy léegi da ngay gis tey jii ni Xaadim Peex takk ku mel ni comme genre ci ni ma ko mën a waxee ku mel ni kii Rabi rek exemple mbokki Rabi bëgguñu en 100% mbokki Xaadim Peex bëgguñu en 100% léegi nag Xaadim Peex ak Rabi bu ñu sëy li ñu jàpp mooy li ci am solo tam ci importance mooy ñoom ñaar bëggante nañu parce que kii yëkkati plus de 4 millions may ko soxnaam may ko ay jasner may koy or wutal ko ci dugal ko ci villa bu normal jëndal ko oto jox ko mais mbëggeel nag foofu la yam quoi ku la bëggul du la defal loolu mais ndax ay mbokkam bàyyi nañ la
ci seen sago ndax yow say mbokk bàyyi nañ leen ci seen sago. attends li ngay wax li tax mu am solo yow fi nga gisee nii ñu bari gisewul foofu yow yaa ngi gisee ne mën na am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di yàq dëkk bi ci ay def di yàq diggante bi ci ay def yow foofu ngay wax